Salaamu alaykum wa rahmatulah. Min ko Amadou Diombe tam secrétaire général Kopi Forum Woy Dir. Dum do ngol ni koy wadde mon do présenter be golle dem ngol na di dobal e ballal jangu project ko projet mo ganda o won ko fuddi ko lay do ete der commune Guédé village abudi temdu noné gure men de doti de ganda de ko forage mboy Dir dum polarisé woni mboy jere horum anyam gede jere lorti madina fraise be djeges ko dum woni ko forage o jogi dum do non ko projet mo ganda o ko bo 19 panneaux ni wonno kono e technicien yewi tawi woni so 19 di fo mbadama burtat hen 5 ou sa heddi 14 burtat sa ba munen way sumde on leuro wadi 14 di balaj di hen joni minen ko courant men jobanno courant e gasoil kam buri tid kam min gaccin ngir ko courant men badanno lewru ludo bennudu tan ndu ne men badi bilan men tay men badi dépenser buri chaban je ordinaire e jogu courant donc sey woni men dañi salaire solaire non kañ ala njobdi kañ ko nangi tan addat so weti hubbat so hiri tayno wadi seeda courant heddi no wayaaji so tay ala so hiri courant on wayaaji electricité on wayaaji jokkuti wadde min jenana a partir de odo saabo gonden kam tiadel amen ngussim wala ngasi sen baawi de ngasi ne men bi kam ngussim mo te bila amen cokor ardo amen ma leer economie amen beydi men badi extension ni ko boyani ko den wono ton ko anyam gedi jeri mbo jeri tagalum jeges nati ko boyani ko nati madina fresbe te fetere e gedi jeri ko ndiamu morno ko jawar dum ne joni men badi dum supprimer joni o forage o dog joktimu fof jawar joni nati haadi tan ko bantu joni ko forage jogi de o do diwan ko umma de madina ha lorti saawi noon ɗeeɗoo gure ɗe limtinoomi fof bien je m'appelle Amadou Diop je suis le secrétaire général du Kopi Fort le comité de pilotage du forage de Mboy Dir nous présentons ici un projet en don du projet dénommé Django Project. Django Project a déjà fait ses preuves dans la commune de Guédé Village en particulier entre au niveau du forage de Mboy Dir qui polarise les villages de Madina, Mboy Dir lui-même, Agnam Tongel, Guédé Dir, Djeges et Lourti. Donc c'est un projet qui nous est venu de Django Project. C'est un projet solaire, c'est une installation solaire qui nous sommes sûrs nous sortira des difficultés que nous avons eu à vivre tout dernièrement. Si nous prenons l'exemple du mois passé, nous avons dépensé plus de 250 000 pour l'électricité, pour faire fonctionner le forage. Alors, si maintenant nous avons la possibilité pendant toute la journée d'utiliser le courant, le solaire, l'énergie solaire, et de n'utiliser l'électricité qu'en cas de besoin, la nuit par exemple, je crois que dès le mois prochain, les résultats vont se faire constater. Et puis, cela va nous aider, pourquoi pas, à faire d'autres extensions pour d'autres endroits qui ne sont pas encore bénéficiaires de l'installation du réseau hydraulique. Ce qui est le plus important, projet biñu am temps yi projet installation solaire à partir de tay wala suba dañu commencer di utiliser énergie solaire pour fonctionner forage bi wa bu ñëk gaz wala ñu doon utiliser wala sax tout dernièrement li ñu utiliser moy électricité nak suñu réunion bi passé dépenser nañu lu ëpp 250 000 do fukki jooni ci njogu carte
commencé. Alors légui avec ça yakar nañ ni à partir de mois bi mom suñu choono mom jeexna bu jeexul tamit wañeku na parce que li mom dañ tax ñu def ay économie yo xamni dawñu ko won def donc tal solaire ci journée bi yop nga xamni solaire do fay dar ba ci goudi gi nga soga tal électricité bu ko jaré koku xamna ni vraiment dana am lu bari lu mu def ci forage bi rawatina temps yi dañu am extension dañu yok yenen village mu jëk añam ak mboy jëri ak kéri jëri la won légui temps yi passé ñu ngi yokon nañu yenen village mu xawa 10 ñun tout légui nak jël nañu Madina polé ci Madina djégues lour ci non légui mom ndox ma ngi dem avec électricité bi ndox ma ngi dem normal sauf que dépense bi mom bari won 250,000 par mois waye li mom bu ñé vraiment daf ñu doléku nek à l'aise pour mëna servir village yépp bu ñu fatalé ko sax temps yele passé yoru ñu won guerre de guerre yépp ben parti guerrier lañu xone benen bi jawara moko don servir te jawara mo nek sorena way le comme problème yaangi wagneeku legui man jëla nañu parti bobu ñoo xam bo xamni dañ ko perdre won jëla nañu bobu parti te buñu joxon leena sax xamna mën nañ ko servir inshallah mi mbi dem guru yatu ba président mboy jir fed ja kerandam mboy jir eh regroupement enna mi ne nguru ndam enna ko ben mi ngourti ndiyam no ko biida ko ma sha Allah ndiyam no wadna foore parce ndiyam kalta ala labal wota do cellal wota do gile fona so do dari 92 de jiwon ko do tan yarna ma pres wala manka ma sayidi ma jaha wendo wala jaha ma wala jaha kana ngona jogoy mata sarte wala yimbar fanu jan juppe bari dum go joy ma sha Allah al itni amen dum en rutti ma dina men fora so do mawdo mimbadi en guri añam yebi odo mboy jeer watti yab añam ja tanno ko jawar fof kuppi watti je tuddo yimbe fo bat dañ ndiyam min rewbe mi batti huutara sami cokli wuppu do mi nguppate kanuluji mi nguppi en walla beel dum fo alliti ne men dum jo yettu ga Allah ngala dum kay ndengo ga odo wonno courant no musi gaz wal mi ngadri bom baldi fof ko 30,000 nyabanno en musi kuppu ko pour mous de menjo da baldi min da nyaandi am ya boy be ngadde namen kura watti marsu ya boy be ngadde namen ballal al solero do heti be ngadde dum e bi pour min sadelle fofu jiwo te gar mawdu alhamdulillah al itinde be hande sadelle madina be dani anyam na be dani anyam na ma jogu yanno jawar jiwi madina ma nga bidi ngadi men naw gessan ci jogo don dem robin yogay boy dum fo handal litti mer itini madina itini ngoy wour itini ga ere añam na hande fof ma sha Allah partenaire Oumar Bab itti ala adini amen do fora so amen ñatt Allah men ñatt won be amen ñatt kan bureau na fe parce que bureau dari en dar de tin de quelqu'un di da gasse ko bureau fewndar na ganda hun wa gas bureau fewndan gardien fewndan ay dar gasata yener ardi be amen ñaga no do men al yo ñoko jam yalla ko dumen conteneur de jam puddi bismillah rahman rahim yalla mo allah ko dumen worti alhamdulillah rabbil alamin tobi ran me ngadduna ma solaire pour ha beydo golle ma beydo weftude ber duwi yallo ko bi jaggandir be tidandir be jaggudum ha tid golle ma be beydo weftude parce que sa aduna ma solaire ka mankar kal ka tampan da hankan bi da ka ya foft e be jaggubi tinno bureau yalla beydum ko beydno en tinno ha hand Allah jokk golle ka ber yatt presidento forazo ko neddo tinir ko neddo moj nen set village kadi wadi ballal mo ma timmi kala ko dilla do wurngo set village jogi hen darnde mudum sano dilum ko arar so tinni hay sama da ko arar darnde set village fonde darat fof set village on darodum amin jatta ben amin duuno ben amin jara ben rewbe ber wasi yodum en min gaddana mo di metan dar galle jamen yabi gandana min jaggir di meje ko labal wonno min beydo lab ko cellal min jinno min beydo sel pass ndiya mare galles kam bi dakh ya selu awi akh ya tunu min bas yo hentan minen yallo kamen jogra dom jam nani minen yallo kamen minen namin jogre galle jamen min ti no yeder min balla warba men passad nam ndiya men dal galle makam awi am fof nen do ko dum wonno cadi helle
minen bandiraɓe rewɓe kamin mbiɗan tinnarami yomin jokku eyyi allah hokkami en jogata jaam kamɓen allah jarama ɓe jarama partenaire gadduɗo o sonor uji amin jettaɓe amin duunoɓe amin jaraɓe amin mbiyaɓe yo allah jokku gurdam yo allah jokku golle eyyi min beltima hen ha no fewi.